nee na weddi na tasuf lool maanaam waajooju moom mu ne tasuf lim yàq moo ëpp lim defar. gis nga ñoom muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ci tasuf lañ nekkoon wala déet. léegi affaire tasawuf la ñuy wax. waaw. nit ku dal baa siin mi mu feragoo ijji kaan mi bind kaamilam nga taxaw fee naan lim bi nga bari na yàq duma la wuyu duma déglu sax li may wax duma déglu yow jàng ci école arabe yi arabe rek ay baati arabe nga jànguloo fiqh jànguloo tawhid jànguloo tasawuf jànguloo leneen nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm naar yi gëmatuñu dara lu ñu xamul weddi ko nga dikk di ko di coow ku toll ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik ku toll ne imam Malik ilaha illallah waa joo xam ne xamul dara bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn tontu lu jub dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad kon warul dal ci Malik rek war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafii dal ci imam Ahmad Malik dafa ne wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaqa wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax. imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina Maaruful Karxi imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi ah. imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci kanamam Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara ñuy boof fi kanamam. bi limaam Ahmad ibnu Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof doomam ji ne ko waaw ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xaddis mu ne ko ci noppi lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom yëruñu lu bari gisuñu lu bari tuuti lañu gis naar yi nax leen. yéen Sénégal gi nga xam ne leen yàlla def na xamuñu ko sax sëñ Touba nekk fi El Hadj Malick nekk fi sëñ Mbacke Boussa nekk fi Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari dara itee lu doon lu dul lislaam téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir yàlla ñoom ñu bëgg fee juddu am juróom-benn at dugg ci lekkoonu arab jóge fa dem fii am fa ñaari at ñetti at ñeenti at indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie bëgg jàng histoire bëgg jàng science bëgg jàng mathématique bëgg jàng lu nekk ay algèbre géométrie yu nekk dal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay liir rek xam foofu nga toll ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir yàlla ragal yàlla xaq tuqaatihi yooyu caaxaan ñooñu ku leen déglu sax léegi sa bopp yàqu caaxaan mënula toll noonu caaxaan dëgg ngoog ma ne la wax naa imaamu Shafii ku ñuy wax Asheybaanu Raa'i an-Naasikul Badawi imaamu Shafii daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko kon borom ñeenti ngir ñoo ñëpp la dal kon ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf Shafii gënul la gëm Ahmadu tasawuf Ahmadu gënul la gëm Abu Hanifa tasawuf ñoom ñëpp kenn ku ci nekk limaam Ahmadu ibnu Hanbal bu daan jàngale ci Bagdad Abu Hamza al Baghdadi bu fa nekkee bu demee ba am sikki sàkk ci masal daf ko wax maa taqul fi hada yaa suufi yow suufi bi loo wax ci kii bi ndax xol bu leer bi mu am ndax tasawuf ci ko leeral waaw mais ñàkk xam baaxul tasawuf lan mooy tasawuf sax lan mooy tasawuf tasawuf dafa am ay ponk juróom-ñaari ponk la bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis as-sumtu yonent bi salaam as-sumtu hukmun wa qalilun faa'iluhu wax bu rafetoon itam bay xaalis noppi di wurus doomu aadama suñu borom bindu ci lu gën a mën a lore lamiñam lamiñ mooy jëw mooy fen mooy giñ ci lu dul dëgg mooy rambaaj mooy wax lu mu xamul lu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt la yuy sotti ay mbubbit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte
loolu saxaaba yi xam nañ ko ci lañ nekkoon. wajjoon ak xiif ci ponk te suuf la bokk waxuñu la nga xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole da ngay wattandiku reggaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram. kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal. wajtinaabal bidaa wattandiku bidaa soxlawul ma di ci wax. tuub yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen tuub benn bis rek danaa ci tuub téeméeri yoon. kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran tuubu yaa lislaam tuubu illaahi tawbatan nasuhan bari na sax lu mu ko wax. ak foog bañ a nelaw veillé yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Abdullah ibn Abbas mu ne ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli ndaw waaju baax bu doon julli guddi ba ko Abdullah ibn Abbas déggee Abdullah ibn Umar astaghfirullah alam jéggal leen ma Abdullah ibn Umar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi daanaka day fanaanee julli. kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee saharu. al uzlatu mooy beru te beru dafa am ay charte jàngal Masaalikul Jinaan bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci la ñuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol moo la tax a beru na fekk ne mujtama bi maanaam société bi aajo woowu la boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite yaay jiite julli gi sañuloo def osla da ngaa war a nekk ci société bi di defal jaam yàlla yi loolu moo ëpp tuyaaba. wala nga xam ne yow beru gi ngay beru rëy ak gis sa bopp ëppale sa bopp nit ñi moo tax araam na nga beru. bu fekkee ne sa xam-xam matul araam na nga beru. bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet ndax da ngay def zikru ak fikru ni ko alquran indee allazina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi ñooñu ñu yàlla gërëm zikru ak fikru te doo ko mën ci lu dul beru waaye nag charte yi ngi ci na fekk na aaji woowuñu la ci société bi na fekk na jubluwoo ci rëy wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell nga daw kooku ay jërë la ndax inna allazina ko ci surtout Imran mel naan wa abdullahi waasi inna tastafihum malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fi al-ardi ñooñu ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi jaal beenu lislaam am na mustad'afoona yi nga xam ne dañu bëggoon a gàddaay jëm Madina fekk yonent bi ñu téye leen waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine ñu ne la waa abdullahi waasi'a su fa si yàlla si yaatu na demal kooku hijra bu war la bu farata la moom maanaam uzla bu farata la kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaani tasawuf nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis ku weddi tasawuf weddi nga alquran weddi nga hadis weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi nga wax yàlla al istiqamatu jub jaar ci yoon wi xocc bañ a dëngal bañ a jàdd fenn loolu mooy tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tënk mooy ihsaan an ta'budallaha ka annaka tara booy jaamu yàlla mel na yaa ngi jàndoog moom ndax boo ko gisul mi ngi lay gis mooy al iman wal islam wal ihsaan xamuñu sax luy tasawuf koo ci laaj luy définition tasawuf du la ko wax kooku nit na muy àttee lu mu xamul lu mu doon historien bi mënul a critiquer médecin bi mënul critiquer ingénieur bi ndax ki nga xam ne moom li mu nekk li muy def ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf ko jàng ba mokkal ko la ko teg yow jànguloo ko xamuloo ko nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam wax yomb na
kon day ni ñu dale ci Malik de daañu dal ci ñu bare duñ fi bàyyi kenn tax ci ñeen ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn duñ fi bàyyi kenn kon ñi nga xam ne ñooy a'immatul islam ñoo ŋànk ahlu sunnati ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ñu xalaat ne moom la si jublu Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sori di wuti borom xam-xam te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina te Malik a nekk Madina mooy imam daaru hijra mu ne suñu borom yàlla na yërëm Quraysh aalim bi nekk si ñoom dana feesal ci baaxal ard ilman limaamu Shafii lañ ko teg imaamu Ahmad ibnu Hanbal imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko danaa la yëbbante ci ibnu Hanbal nee ko daañu ko nattu mooy almihnatu bi xalqil qur'aani bi muy bëgg a ñëw waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daal mukk ba yawmal qiyaama waaye ñooñu nga xam ne yàlla gërëm ne leen yonent bi gërëm leen ñu ŋànk lislaam nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam lislaam ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk a xam lu ko gën a bon man de xam ma waaw dana ban loon bii jeex na déedéet bii waaw sëñ bi loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malik moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq ñoom nuñ gise woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko loo njëkk a wax maanaam lan mooy kan mooy Malik daal ngirum Malik dafa mu watta ak mu dawana jàngale googu addis yi mu tibboon maanaam gën a leer googu nga dimbali nu ci ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam Malik ibnu Anas ci taabi'oon yi la maanaam génération bi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi les compagnons ak génération bi ci topp les épigones ña ca topp la Malik bokk Malik jàng na ci juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom Malik def na tashaddud maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy Malik bi mu faatoo juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mosu koo jàngale te daf ko jël Malik mooy imaamu daaril hijrati mooy kilifa maanaam njiital ilimaan yi waa Madinatul Munawwara Malik ibnu Anas ñi ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo defal ko lu am solo Malik ibnu Anas moomu ndax Seydina Malik ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta solo nañ ne dafa tëdd ci mbestalum kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wabta lil ummati tawsi'a mooy lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi mu bind Muwatta mën na am ñeen fukki exemplaire ñeen fukki nu sax yoo xam ne day wuute ay xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii lu tax Malik ñeen fukki at yi mu ko jàngale yëpp day dem ba xadis bii doyoon na ko doyetu ko ndax xam-xam day yokku toujours muy gis lu mu gisul woon dindi wacc waaye mu daw wana mooy li mu mujj tëye nga xam ne moom soppiwaatu ko ñi mu mujj jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy mu daw wana Malik mooy sëriñu Shafii limaamu Shafii moom wax naa juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom ñoo xam ne Malik jàng na ci ñoom kenn ku nekk kon Malik jàng na lu bare daañu ne nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu bi faatoo am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi ne leen ki nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko leen liggéey ngeen di ko laaj bàyyi leen ko te dem gént nag la ñu bàyyi ko dem lu mu ci mën a doon rek wane ne Malik ko am solo la waaw wax ma xam-xamam bu bari waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Malik bu daan jàngale day jàpp ba set sol yëre yu set wecc yu muy soog a lemmi suuru ba saf taal ci wéraay li ci kanamam toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam
kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne Madinatu Munawwar du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi ndax ragal yàlla rek ragal naa wax benn fatwa comme nañ ko waxee benn gàgganti ci loo xam ne du la am te mu xam ko talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxoon ñu dóoroon ci Malik Suleymaan ibnu Daawuda benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina booba Rachid Haroun Rachid moo nekkoon amirul muminin maanaam mel na président de la république léegi bi nga xamee ne nag Malik comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci ne ku kuy fase te dañ laa forcé sa fase ni dogul ñoom ñu dal ciy déggee ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé jaayante bi jàpp leen kon mën nañ ko bàyyi jaayanteeg keneen xam nga politique ci loolu la Suleymaan ibnu Daawuda dóore Malik ba mu lot ñu waral ko ci mbaam ñu walbati kanamam féeteeg geenu mbaam mi mu woon gannaaw bopp mbaam mi ñu jaarale ko ci marché yi mu naan ku ma xam man a Malik ibnu Anas ku ma xam nga ma ku ma xamul man ma Malik ibnu Anas maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu imam Malik ñooñu dëgg ak yàlla jaraloon na leen seen bakkan jaraloon na leen lu nekk Malik nag ku li ñuy wax naqari deret maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda toog na ñeen fukki at réewul ree du ko def ndax ñàkk caaxaan mu ne toujours fi muy jàngalee ci rëwalutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy ci kanamam lay nekk sooroor bi kenu bi nekk nii ci càmmooñam daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom rëwlatu bii muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam Malik ibnu Anas bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam dana gudd lool ko am solo la doy na la rek Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee yàlla ak ni ñu deewaar ñoom ñëpp Malik doy leen bañ imale du ñooñu rek demale Espagne ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi moomu Maliki yi kenn mënu leen a lim ci kumarul awliya bari na ci torop ñoo xam ne Maliki ñeent ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag Malik limaamu Ahmadu si Abdul Qadir Jilani kii la Hanbali la ci limaamu Ahmadu la topp mooy imaamam ci fiqh nga moom ki ci des limaamu Shafii limaamul Xasaali ak ñoom ñëpp ci Shafii la ñu ne donte imaamul Xasaali léeg-léeg mu wuteeg imaamu Shafii comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuteeg limaamu Ahmad ibnu Hanbal et cetera waaw kii luñ def ci lu baax bu bi àggee rek ngeen jéggal waaw nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk te luñ def ci lu baax fàtte ko ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suufa ñoom ñooy ñan ak waaw suufati ñooy ñan ak yant saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom ndax dafa dégg nañu ñu ñàkkoon la li nga li ko wax moo doon la ci sax fàtte naa ko man doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam du ko fàtte nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte am na ci lu mu warul a fàtte fàttali ko ngir tuub ak ngir ragal ngir tiit moom lu rafet la daanaka farata la li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttali ko di ko bàkkoo ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam yooyu bu day fàttali ko la diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji mënu cee jot mënu ci dara nangam ak nangam yooyu day wowal xol day créer ak mbañeel yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub fàtte ko ba doo ko tuub waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari da nga ko war a fàtte kon warulooy fàttaliku lii ñu la tooñ ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte
li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours ndax di ko tuub ak di bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi nga di ko ñaanal bu faatoo nga di ko ñaanal bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xaq nit kon li mu def di ko fàtte bu dee lu baax ci la gëne ndax du ri du gis boppam du teg boppam ku mën a jaamu yàlla ku am solo lool ku kawe ku foor ku léew kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li waaye lu bon li moom bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu nga ko war a def sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul xudaybiya bi nga xamee ne yonente bi salaa sama dafa géntoon dugg màkka xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee màkka yàgg na namm nañ màkka te climat wu Madina jigu leen ñu ngi sibru di am ay tawat yi ñuy def ak yi kenn xamul seen xelit di dellu ci màkka nañ mën a ñuy way sax di way màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo teeg yooyu bi sallallahu alayhi wa sallam géntee nag léegi ñu dem màkka mu wër kaaba ba mu leen ko waxee ñu ne kon dañuy umra ji bi ñu demee ba jub màkka ba jege yéefari màkka yi yëg ko yeble ne leen déedéet du dugg mukk màkka maanaam te mënul amuñu ci te ci sunu sañu la bañ ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex ñëwunu ngir xuloo danoo ñëw ngir néegu yàlla bi lañu bëgg a wër te néegu yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn ñu bañ ne ko ak lu mën a doon daal duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñu ci dara ñu yónni ñetti ndaw Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signé naag yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord booba bokk na ca wax naa ko lu yeggul sax defe naa ne xalaat soxlul ma cay dellu bokk na ca yow Muhammad ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloonu ko dàq ko fekk fukki at lanu fasante duñu xeex duñu xare nun waa Makka ak yéen waa Madina waaye léegi nag bu loolu wéyee yow ñëw ak ñi nga àndal nun ñi nga xam ne nun noo nekk Makka da ngeen ñëw déwén ngeen di dellu si bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram bu ngeen ñëwee daanu génn Makka wàcc ko gi yéen ñetti fan ngeen nekk fi wër Kaaba gi def lu leen neex ngeen dem Sidna Omar ne waaye ñii daal li ñu def dañuy fonto xanaa ñoom dañoo jàpp ne ñoonu gën wala ñoonu ëpp doole ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko Sidna Omar bu jaaxlewaan ci Sidna Abubakar rek lay dem amoon na benn waaye ñu daan jàng fële mu bu ñu tuddee Sidna Abubakar Sidna Abubakar moom ndonga la woon rek ndonga la yéen daal billaay bu na ma ne da ngeen a naan posen Abubakar mi ngay wax ndonga la de Omar mi nga gën a naw Abubakar la gën a naw ci àdduna tey Sidna Omar mën na Abubakar mën na yonent bi xamu ko Omar xamu ko Ousmane xamu ko Ali xamu ko ba tey jii 20e siècle fin 20e yow nga xam ko rek yaa dox Sidna Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw ñoom nun noonu ci dëgg ñii ne ci caaxaan lu tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw ne ko gis nga seede naa ne kii Muhammad yàllaa ko yónni man itam seede naa ne yàllaa ko yónni dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw du nu noone ci dëgg waaw du ñoom ñoo ne ci caaxaan lu tax ñi duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko Omar yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci leen amuloo xaqi di ca opposé daal nee na bis boobu dama tiit bay lox ñaq wu sedd laa génne boobu ba fu ma toll di ko fàttaliku di tuub di bari sama julli ak sama am na njëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar bi yóbbu ko àjjana ñu ne ko yow yonent yàlla bi loolu na mën a demee mu nit ki dafa def bàkkaar gannaaw bi mu jóge ci tiit bañatee def benn bàkkaar ngir tiit defe ne safara la jëm di yokk ay jaamu yàllaam ba suñ borom far li mu defoon lépp ci lu bon tuyaabaam bari mu dem àjjana kon nit ki li mu def ci lu mu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko
li mu def ci lu baax nag bu ko dee wan ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn lu daf koy lor na ko jéem a fàtte moo gën du noonu la tolloon ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek lii jotaguñ koo xadd ñi nga xam ne nag bu ñu jógee màkk dañu tumuranke nekk doxandim daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim xadd nañ ko ñooñu leen tuddoon ahlu sunna ahlu suffa waaw alquran mi ngi wax ba ne yaxsibul jaahilu aghniyaa mina t-ta'affufi ta'rifum bisimahum laa yasaluuna naas illaa fu mu tàmbaleeti laysa-alaykum lil fuqaraa allaziina uhsiru fi sabiilillaahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina t-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum laa yasaluuna naas ilhaafan moo ahlu sunnati ahlu suffa boobu waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah jéggal leen waay ñëw leen jox ko addiya ngir sëñ Touba jox nañu njariñ li génn sëriñ Touba gindi nañu yar nañu xamal nañu te bu doon leneen ba te yéen a ngi joxe ñëw leen jox ko addiya ngir sëñ Touba. yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj boo ko ragalee dëgg day fees sa xol fees sa xel ba dara xel nag ak xoo la kenn xamul lu ñu doon xëy na ñu waxtaanee ko bu ko jamono ji mayee wajilat qulubuhum kon seen xel day dal di jëm ci bi ñu tuddee yàlla rek dal di tiit ndax xam yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujjee ndax nit dana nekk di jaamu yàlla ba seen saa rek gis ko mu jàdd jëfi waa safara suñu borom boole ko ci waa safara naka noonu safaan bi wa iza tuliyat alayhimu ayatuhu zaadathum imanan buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet di delloo si mbirum boppam di delloo si ñàkk solo àdduna ñim xamoon te ñu dee ñu fi yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya jëli suuf rekk ak ay yax wala sax yax bi fa des yépp mu di ko xalaat waare gi suñu borom di waare ci alquran nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doy li mukk ci jàng alquran te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon wees nga wees fa nga yemoon ba ngay àgg ci boo déggee ku jàng aaya nga daanu xam ndax tiit ragal yàlla kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana loolu moo leen di dolli ngëm wa ala rabbihim yatawakkaluuna ñu wakkil nag seen mbir ci yàlla wakkil sa mbir ci yàlla mooy lan ku xam yàlla rek da nga wakkilu ci yàlla tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii kon lépp lu lay dali wala looy ami suñu borom noppi woon na ca bu yàgg mën ngeen ne ma waaw bu fekkee nag suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana mënatu ci dara kon lu muy jaamu yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara déedéet lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci béréb li ñëwagul ak li am ba noppi mooyam ci yow mel na la gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal mu bind ko nag kon la dal yaa ko def sa bopp yàlla gis na bi nga juddoo gis li nga fiy def li nga fiy tooñ li nga fiy góorgóorlu li nga fiy jéggalu li nga fiy moy li nga fiy fàtte li nga fiy sàggan ba la nga mujje ba nga xam ne bu ñu xisaabee say jëf maara détail yaa ngi jëm ca safaan ba suñu borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul mu ne nag jamono ji mujj bu saali taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo comme noonu ma ko waxee rek kon wakkiilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam gi nga xam teew gi suñu borom teew fu ne kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne loolu du tawhid fu nekk nekk fi suñu borom waaye suñu borom nekkul boo ne moo nekk fépp dafa mel ne sàkkal nga ko béréb ndax fépp foofu ngay wax suñu borom a ko bind te ba mu ko bindagul bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee randuwul kon suñu borom tabaraka wa taala doole mu ngi fépp da nga naan fépp a ngi fi suñu borom
waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàddu wala si yàlla loo xam ne lii nekkul ci gisu yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam noonu nga xam ne day teew ci sa xol teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jàndoog moom ndax da nga koy yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu yàlla ak yàgg ci loolu ci rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ mooy li ci li gën a efficace noonu nga xam ne nag gise nga noonu mooy tax nga wakkilu ci moom da ngay mel ne da ngay jànloo kàttanu suñu borom gi muy def nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti lu mu deful loolu du mën a sotti day teew ci sa xel teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp jafe na jox yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu jëm ci yàlla ku mel noonu da nga sañ ne kulli saara lillahi ku ko fi waxoon am na ku fi waxoon ne fa kulli saara lillahi xamu leen ko da ngeen ko xam jàng ngeen ko ci xasaay yi ba tàyyi ah ngoog léppam la jox yàlla ba joxul boppam lenn joxul adduna lenn léppam yàlla moo tax suñu borom puukaree woo ko ca kanamu gaay yàlla yu baax ya baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaa'i annabi sarra léppam guddeem bëccëgam ba ci yére yi muy sol ba ci ndox mi muy naan ba ci léppam yàlla buy naaw mu ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu yàlla loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama noonu mu def ba seey ci boromam ba mel ni suukar di seey ci ndox moo tax mu ne yajuduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp wàll yi lu mu gaawantu façon borom la may fekk ma toog dafa am mag ñuy nettali ne dafa masoon a laaj këll def lu ci ndox fab peñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko mag ñi daan nettalee naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe dënnam rëcc ne ko wallaahi Mbàkke yàlla nga loolu diis fi moom bi nga xamee ne suukar si seey na ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi nga ne kenn mënu ko suukar si ndox la ndox mi suukar la bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek dan naan bokkaale la njuumte la loolu sëñ Tuubaa waxu ko woon defu ko woon ñàkk dégg la nit ki boo xamee ne deret ji daw ci moom dafa jaxasoog yàlla xelam mi muy xalaate jaxasoog yàlla xolam bi nga xam ne ci lay bëggee ci lay bañ a jaxasoog yàlla ba nga xam ne léppam yàlla la loo taxoon ñu rey Xallaaj loo taxoon ñu rey ibnu Qas yi loolu moo taxoon ñu rey ibnu Sab'in loolu moo taxoon ñu rey Sihrawardi la ñu yëg seen xam-xam agul ci mën koo misaal ba mu leer lu tax sëñ Tuubaa ne dama dëkkaaleeg sans borom mooy lenn lu dul lu jëm ci yàlla rek ba ci xefinu bëtam dara du ko raf lenn lu dul lu jëm ci yàlla moo tax mu dëkkaaleeg boromam ndax suñu borom kenn du dëkkaale moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaraka wa taala ñeen fukki at benn fraction seconde mu geesu leneen la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw moo ëpp la mu amoon ci ñeen fukki at yi ndax yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp ya gën a rëy na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy kon bu nee jaawartu bi furqaani rabbil mu'in ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi suñu borom ne ma xul yaa jaar yi waxal sama dëkkaale lu doy waar a ngoog lu doy waar la wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xaqam julli faral nañ koy waxtaane dafa boole xeeti jaamu yàlla yépp mu gis julli moo tax mu nekk azamul ibadaati muy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi julli woor a ngi ci ndax booy julli doo lekk doo naan julli jàng alxuraan ak ndax da ngay jàng fatiha jàng ay saar
julli salaatu ala nabi ngi ci ndax booy taaya da nga salaatu ala nabi da nga ko def julli sikar tur yàllaa ngi ci ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot sabba yooyu ngay sabba ak ñaan yooyu ngay ñaan yépp ay tur yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar julli asaka ngi ci ndax sa yaram ngay jox asaka ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn moomatoo sa benn cër moomatoo sa genn yëg sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli sàcc nga ci julli gi sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala kon buñ nee jullee ngi ci woor a ngi ci asaka ngi ci tudd yàllaa ngi ci salaatu ala nabi ngi ci lépp ngi ci ba ci aja ngi ci julli du tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala kaaba gi nga jublu kii nekk fa moom di ko wër yow nga jublu ci te nga xam ne xel du yàlla du lenn yàlla waaye suñu borom moo ko digle nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ci ngir yàlla tax yàlla kon lépp luy jaamu yàlla mu ngi ci biir julli moo tax na azamul ibadat allazina yuqimuna salata julli boo koy def adduna ak li ci biiram ak alaxira lépp génn nga ko ci xol ma razaqnahum yunfiquna suñu borom dafa ne inna allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna yaqtuluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabshiru bi ayyikum allazi bay'atum bihi wa dhalikal fawz al-'azim yàlla sama borom tabaraka wa taala dafa ne jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana kon nit ki jullit moom moomatul dara bu yàlla soxlaa rek bu dee xare na dem jaay bakkan joxe bakkanam yàlla bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum alal day layoog boroom te alal ji ngay jaay suñu borom lu sell lay doon ndax bu ca benn 15 bu léewul nekkee suñu borom du ko nangu wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko dañ ne al maalu shaqiiqu ruux alal dafa sax ci xol mooy mbokkum ruux nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir yàlla rek def ko ci yoonu yàlla ak na mu mën a demee rek da nga xam ne sellal na ko def na lu mi mën a dafa dagg ci yaramam jox yàlla ndax alal lu for ci xolu nit la alal dafa sax ci xol kon ki koy joxe ngir njistal dana layoo ëllëg layoo bu metti li tax ñu ne ñu araamal laaj dañ koo daganal nag li daroorit maanaam ngir lor contrainte ndax nit ki nga laaj alalam bu la ko joxee ngir njistal li mu la jox léewu la bu la ko joxee ngir puukare li mu la jox léewu la bu la ko joxee ngir kersa daf la rusa bañ a jox li mu la jox léewu la bu la ko joxee ngir ragal la li mu la jox léewu la ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan ñooñu ñi gëm yàlla dëgg aleykum salaam ñooñu nag kon ñoom ñi gëm yàlla dëgg kon lu ñu wuuteeg ñi ci des ak lu leen gëm yàlla googu di defal ëllëg lu mu leen di jox mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun kariim fa yàlla am nañu ay daraja borom daraja mooy kan borom daraja ci kim am daraja fi moom bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko bu kii amee loon kii xaq mu ne suñu borom fay ko mu fayal ko borom daraja gis ngeen am na ci loo xam ne waxtaane woon lu ci bari waxtaane nañ ko ba tàyyi Seydina Abbas ibn Abdul Talib bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem ci darajaam gis ngeen yonent yàlla Noox jenn jëmm la mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp
ci mbën labal leen te kenn nit dong la Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent mu daal di koy def mu yonent ku naan kenn mënul yóbbu kenn ajana xanaa def nit yonent gën a jafe yóbbu nit ajana kon ko am daraja fi yàlla tabaraka wa taala loolu suñu borom def ko mu def ko insha allah ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom ñëwul ci jamono xam na lay ami lépp mel na ne gis na ba loolu sotti moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim moom maghfiratun wa rizqun karimun maghfiratun wa rizqun karimun njëgal suñu borom moom dafa yemewul fenn nu njëgal gën a mate rek xéewal gën a bari ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewali ëllëg na mu gën a sete ci bàkkaar na xolam gën a set ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala maghfira boo gisee lu set lu mu set ba muy set ba àgg ci dayo set yëre lay doon waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayo set mooy ka gën a texe ci li yàlla bind mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon wa rizqun karimun nag yaatu ne moom lu bare na ci biir laa xel suñu borom dafa ne maa tashtahi lanfusu wa talazzu al-a'yun ne wa ida raayta samma raayta naiman wa mulkan kabira boo gisee foofa àjjana da nga gis xéewal ak nguur gu mag ëpp na xéewal ëpp na teraanga nguur la nguur moom da ngay waar tubarkàlla sant yàlla yàlla na ko suñu borom defal nañ bokk si dem ko defal waaw moom waxtu wi guddiwu la ñun ko dana xaw a guddee tàmbali da ngeen ma waroon a jéggal de man de dama am ay kile day leer lu bay di sàkkara ni rabbi indi jundi yi xaraamoo siyaarati maan min indi nee na day laaj nag kuréel boobu ban la waaw waaye ndaw aka neex njort nag lu ma ci xam sëñ bi ba wax ay waxam digganteem ak boroomam di ma ko laaj man en tout cas ci zahir bi nee na daal suñu borom sant na ma ci kuréelam ba mu tànn suñu borom sant na ma ci seen kanam na mu waxoon ne suñu borom puukare woon na ma maanaam bàkkoon na ma ba habee laal kiraamal xurra ci xam ñooñu bu baqaye na bi sarra te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkk na ci dund gi may dund ci àdduna li ma fi nekk ba ni ma fi jóge mbégam la mu ne raamoo ziyaarat yi ñoom kuréelu yàlla boobu dañoo sàkku nañ ko ziyaare ñoom ñëpp dégg nga ngir yàlla jaam bi dana àgg ci ngërëmal yàlla foo xam ne muy béréb yi muy jamono yi muy garab yi muy doj yi yépp ay sàkku ci moom tuyaaba di sàkku ci moom njéggal ak suñu borom nit dana àgg foo xam ne béréb bi mu jullee benn waxtu wala naafila béréb boobu daf koy puukaree ci béréb yi ko wër yépp ba yomal xiyaam te dana ko seet ba yomal xiyaam mu seedeel ka ko kon yàlla ci boppam moo am doole moo foor goo xam ne ku ci am dara ndax tuuti yàlla xaj ci jaamam tuuti yàlla moo xaj ci jaamam waaye li gën a tuuti ferñeent wa gën a tuuti atome ku ko ci am daanaka yaa moom àdduna boo nee garab gi kaay mu ñëw yàlla nag dafa wutale jaam ñi am na ñoo xam ne dana leen may ba noppi may leen ñu sañ a jëfee li mu leen may ci njéeméer ak ñoo xam ne dana leen may ba noppi te tere leen ko ak ñoo xam ne daf leen a bàyyi rek bu leen neexee jëfe bu leen neexee bàyyi ñooñu nag buñ ko nëbbee seen daraja gën a yokku waaw kooku noonu la woon waaw Abdourahmane Wade mooy laaj nee na xam-xamu tasawuf daal ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal ñi gëstu ci tasawuf bal dal na imam Malik daal waaw nee na weddi na tasawuf lool maanaam waajooju moom mu ne tasawuf li mu yàq moo ëpp lu mu defar muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet léegi affaire tasawuf la ñuy wax waaw nit ku dal baa siin mi mu feragoo ijji kaang mi bind kaamilam nga taxaw fee naan lim bi na bari na yàq duma la wuyu duma déglu sax li may wax
du ma déglu yow jàng ci école arabe yi arabe rek ay baati arabe nga jànguloo fiqh jànguloo tawhid jànguloo tasawuf jànguloo leneen nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm naar yi gëmatuñu dara lu ñu xamul weddi ko nga njëkk di ko di coow ku toll ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik ku toll ne imam Malik ilaha illallah waa joo xam ne xamul dara bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn tontu lu jub dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad kon warul dal ci Malik rek war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafii dal ci imam Ahmad Malik dafa ne wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaqa wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina Maaruful Karxi imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi ah imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara ñuy boof fi kanamam bi limaam Ahmad ibnu Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof doomam ji ne ko waaw ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis mu ne ko ci noppi lu ñu dee xam-xam lu ñu bëgg a mel ne moom yëruñu lu bari gisuñu lu bari tuuti lañu gis naar yi nax leen yéen Sénégal gi nga xam ne leen yàlla defal xamuñu ko sax sëñ Touba nekk fi El Hadj Malick nekk fi sëñ Mbacke Boussa nekk fi Cheikh Sidé nekk gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari dara itee lu doon li dul lislaam téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir yàlla ñoom ñu bëgg fee juddu am juróom-benn at dugg ci lekkoonu arab jóge fa dem fii am fa ñaari at ñetti at ñeenti at indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie bëgg a jàng histoire bëgg a jàng science bëgg a jàng mathématique bëgg a jàng lu nekk ay algèbre ak géométrie yu nekk dal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay liir rek xam foofu nga toll ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam gépp ci gëstu xam-xam ngir yàlla ragal yàlla xaq tuqaatihi yooyu caaxaan ñooñu ku leen déglu sax léegi sa bopp yàqu caaxaan mënula toll noonu caaxaan dëgg ngoog ma ne la wax naa imaamu Shafii ku ñuy wax Sheybaanu Raa'i an-Naasikul Badawi imaamu Shafii daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca la li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko kon borom ñeenti ngir ñoo ñëpp la dal kon ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf Shafii gënul la gëm Ahmadu tasawuf Ahmadu gënul la gëm Abu Hanifa tasawuf ñoom ñëpp kenn ku ci nekk limaam Ahmad ibnu Hanbal bu daan jàngale ci Baghdad Abu Hamza al Baghdadi bu fa nekkee bu demee ba am sikki sàkk ci masal daf ko wax ma taqul fi hada ya suufi yow suufi bi loo wax ci kii bi ndax xol bu leer bi mu am ndax tasawuf ci ko leeral waaw mais ñàkk xam baaxul tasawuf lan mooy tasawuf sax lan mooy tasawuf tasawuf dafa am ay ponk juróom-ñaari ponk la bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis asumtu yonent bi salaam asumtu xukman wa qalilun faahiluhu wax bu rafetoon itam bay xaalis noppi di wurus doomu aadama suñu borom bindu ci lu gën a mën a lore lamiñam lamiñ mooy jëw mooy fen mooy giñ ci lu dul dëgg mooy rambaaj mooy wax lu mu xamul lu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt lay sotti ay mbubbit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte loolu saxaaba yi xam nañ ko ci lañ nekkoon wajuwoon ak xiif ci ponk te suuf la bokk waxuñu la nga xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole da ngay wattandiku reggaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa mala ibnu aadama wi'a an sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram
kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal wajtinaabal bidaa wattandiku bidaa soxlawul ma di ci wax tuub yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen tuub benn bis rek danaa ci tuub téeméeri yoon kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran tuubu yaa lislaam tuubu illaahi tawbatan nasuhan bari na sax lu mu ko wax ak foog bañ a nelaw veillé yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Abdullah ibn Abbas mu ne ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli ndaw waaju baax bu doon julli guddi ba ko Abdullah ibn Abbas déggee Abdullah ibn Umar astaghfirullah lam jéggal leen ma Abdullah ibn Umar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi daanaka day fanaanee julli kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee saharu al uzlatu mooy beru te beru dafa am ay charte jàngal Masaalikul Jinaan bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci lañuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol moo la tax a beru na fekk ne mujtama bi maanaam société bi aajo woowu la boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite yaay jiite julli gi sañuloo def osla da ngaa war a nekk ci société bi di defal jaam yàlla yi loolu moo ëpp tuyaaba wala nga xam ne yow beru gi ngay beru rëy ak gis sa bopp ëppale sa bopp nit ñi moo tax araam na nga beru bu fekkee ne sa xam-xam matul araam na nga beru bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet ndax da ngay def zikru ak fikru ni ko alquran indee allazina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi ñooñu ñu yàlla gërëm zikru ak fikru te doo ko mën ci lu dul beru waaye nag charte yi ngi ci na fekk na aajo woowuñu la ci société bi na fekk na jubluwoo ci rëy wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell nga daw kooku hijra la ndax inna allazina ko ci sourate Imran malan wardullahi wasi inna tastafun malaikatu zalimin anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fi al-ardi ñooñu ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi jaal bennu lislaam am na mustad'afoona yi nga xam ne dañu bëggoon a gàddaay dem Madina fekk yonent bi ñu téye leen waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine ñu ne la wa ardullahi wasi'a su fas yàlla si yaatu na demal kooku hijra bu war la moom bu farata la moom maanaam uzla bu farata la kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaani tasawuf nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis ku weddi tasawuf weddi nga alquran weddi nga hadis weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi nga wax yàlla al istiqamatu jub jaar ci yoon wi xocc bañ a dëngal bañ a jàdd fenn loolu mooy tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tënk mooy ihsaan an ta'budallaha ka annaka tara booy jaamu yàlla mel ne yaa ngi jàndoog moom ndax boo ko gisul mi ngi lay gis mooy al iman al islam wal ihsaan xamuñu sax luy tasawuf koo ci laaj luy définition tasawuf du la ko wax kooku nit na muy àttee lu mu xamul lu mu doon historien bi mënul a critiquer médecin bi mënul critiquer ingénieur bi ndax ki nga xam ne moom li mu nekk li muy def di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf koy jàng ba mokkal ko la ko teg yow jànguloo ko xamuloo ko nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam wax yomb na kon day ni ñu dale ci Malik de daañu dal ci ñu bare duñ fi bàyyi kenn tax ci ñeen ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn duñ fi bàyyi kenn kon ñi nga xam ne ñooy a'immatul islam
ñoo ŋànk ahlu sunnati ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ñu xalaat ne moom la si jublu Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sori di wuti borom xam-xam te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina te Malik a nekk Madina mooy imam daaru hijra mu ne suñu borom yàlla na yërëm Quraysh aalim bi nekk si ñoom dana feesal tibaaxal ard ilman limaamu Shafii lañ ko teg imaamu Ahmad ibnu Hanbal imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko danaa la yëbbante ci ibnu Hanbal nee ko daañu ko nattu mooy almihnatu bi xalqil qur'aani bi muy bëgg a ñëw waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daal mukk ba yawmal qiyaama waaye ñooñu nga xam ne yàlla gërëm ne leen yonent bi gërëm leen ñu ŋànk lislaam nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam lislaam ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk xam lu ko gën a bon man de xam nga waaw dana ban loon bii jeex na déedéet bii waaw sëñ bi loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malik moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq ñoom nuñ gise woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko loo njëkk a wax maanaam lan mooy kan mooy Malik daal ngirum Malik waaw mu watta ak mu dawana jàngale googu addis yim tibboon maanaam gën a leer googu nga dimbali nu ci ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam Malik ibnu Anas ci tabi'oon yi la maanaam génération bi nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi les compagnons ak génération bi ci topp les épigones ña ca topp la Malik bokk Malik jàng na ci juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom Malik def na tashaddud maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy Malik bi mu faatoo juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mosu koo jàngale te daf ko jëloon Malik mooy imaamu daaril hijrati mooy kilifa maanaam njiital ilimaani waa madinatul munawwara Malik ibnu Anas ñi ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo borom daf ko beral loxo defal ko lu am solo Malik ibnu Anas moomu ndax Seydina Malik ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta soloon nañ ne dafa tëdd ci mbestalum kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko watt lil ummati tawtia mooy lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi mu bind Muwatta mën na am ñeen fukki exemplaire ñeen fukki nu sax yoo xam ne day wuute ay xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii lu tax Malik ñeen fukki at yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko doyetu ko ndax xam-xam day yokku toujours muy gis lu mu gisul woon dindi wacc waaye mu daw wana mooy li mu mujj tëye nga xam ne moom soppiwaat ko ñi mu mujj a jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy mu daw wana Malik mooy sëriñu Shafii mooy sëriñu limaamu Shafii moom wax naa juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom ñoo xam ne Malik jàng na ci ñoom kenn ku nekk kon Malik jàng na lu bare daañu ne nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu bi mu faatoo am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi gëdd leen ne leen ki nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey ngeen di ko laaj bàyyi leen ko te dem gént nag la ñu bàyyi ko dem lu mu ci mën a doon rek wane ne Malik ko am solo la waaw wax ma xam-xamam bu bari waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Malik bu daan jàngale day jàpp ba set sol yëre yu set wecc yi muy soog a lemmi suuru ba saf taal ci wéraay li ci kanamam toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi Malik
fonk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne Madinatu Munawwara du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatula yëkkati loxo bi ndax ragal yàlla rek ragal naa wax benn fatwa xam nañu ko waxee benn gàgganti ci loo xam ne du la am te mu xam ko talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxul ñu dóoroon ci Malik Suleymaan ibnu Daawuda benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina booba Rachid Harouna Rachid moo nekkoon amirul muminin maanaam mel na président de la république léegi bi nga xamee ne nag Malik comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance maanaam daal bi jaayonte daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci ne kuy fase te dañ laa forcé sa fase mi dogul ñoom ñu dal ciy déggee ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé jaayante bi jàppu leen kon mën nañ ko bàyyi jaayanteeg keneen xam nga politique ci loolu la Suleymaan ibnu Daawuda dóore Malik ba mu lot ñu wat ko waral ko ci mbaam ñu walbati kanamam féeteeg geenu mbaam mi mu woon gannaaw bopp mbaam mi ñu jaarale ko ci marché yi mu naan ku ma xam man a Malik ibnu Anas ku ma xam nga ma ku ma xamul man maa Malik ibnu Anas maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu imam Malik ñooñu dëgg ak yàlla jaraloon na leen seen bakkan jaraloon na leen lu nekk Malik nag ku li ñuy wax naqari dat maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda toog na ñeent fukki at réewul ree du ko def ndax ñàkk caaxaan mu ne toujours fi muy jàngalee ci rëwalatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy ci kanamam lay nekk sooroor bi kenu bi nekk nii ci càmmoñam daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom rëwlatu bii muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam Malik ibnu Anas bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam dana gudd lool quoi ma am solo la doy na la rek Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñoo xamee yàlla ak ni ñu deewaar ñoom ñëpp Malik doy leen bañ ci mëne du ñooñu rek demale Espagne ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi moomu Maliki yi kenn mënu leen a lim ci kumalul awliya yi bari na ci trop ñoo xam ne Maliki ñeent ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag Malik limaam Ahmadu Cheikh Abdul Qadir Jilani kii la Hanbali la ci limaam Ahmad la topp mooy imaamam ci fiqh nga moom ki ci des limaamu Shafii limaamul Xasaali ak ñoom ñëpp ci Shafii la ñu ne donte imaamul Xasaali léeg-léeg mu wuuteeg imaamu Shafii comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuuteeg limaam Ahmad ibnu Hanbal et cetera waaw kii luñ def ci lu baax bu bii àggee rek ngeen jéggal waaw nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk te luñ def ci lu baax fàtte ko ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suufa ñoom ñooy ñan ak waaw suufati ñooy ñan ak yant saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom ndax dafa dégg ni ñu ñàkkoon la li nga li ko wax moo doon la ci sax fàtte naa ko man doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam waaw du ko fàtte nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte am na ci lu mu warul a fàtte fàttaliku ngir tuub ak ngir ragal ngir tiit moom lu rafet la daanaka farata la li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttaliku di ko bàkkoo ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam yooyu bu day fàttaliku la diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji mënu cee jot mënu ci dara nangam ak nangam yooyu day wowal xol day créer ak mbañeel yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub fàtte ko ba doo ko tuub waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari da nga ko war a fàtte kon warulooy fàttaliku lii ñu la tooñ ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours ndax di ko tuub ak di bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi nga di ko ñaanal bu faatoo nga di ko ñaanal bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xaq
nit kon li mu def di ko fàtte bu dee lu baax ci la gëne ndax du ri du gis boppam du teg boppam ku mën a jaamu yàlla ku am solo lool ku kawe ku foor du ko léew kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li waaye lu bon li moom bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu nga ko war a def sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul xudaybiya bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg màkka xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee màkka yàgg na namm nañ màkka te climat wu Madina jigu leen ñu ngi sibru di am ay tawat ci ñuy def ak yi kenn xamul seen xelit di dellu ci màkka ñu mën ñuy way sax di way màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo teeg yooyu bi sallallahu alayhi wasallam géntee nag léegi di dem màkka mu wër kaaba ba mu leen ko waxee ñu ne kon dañuy umra ji bi ñu demee ba jub màkka ba jege yéefari màkk yi yëg ko yeble ne leen déedéet du dugg mukk màkka maanaam te mënul amuñu ci sunu sañu la bañ ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex ñëwunu ngir xuloo danoo ñëw ngir néegu yàlla bi lañu bëgg a wër te néegu yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn ñu bañ ne ko ak lu mën a doon daal duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñu ci dara ñu yónni ñetti ndaw Suhayl ibn Amr bi nga xam ne signé nag yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord booba bokk na ca wax naa ko lu yeggul sax defe naa ne xalaat soxlul ma cay dellu bokk na ca yow Muhammad ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloonu ko dàq ko fekk fukki at nanu fasante duñu xeex duñu xare nun waa Makka ak yéen waa Madina waaye léegi nag bu loolu wéyee yow ñëw ak ñi nga àndal nun ñi nga xam ne nun noo nekk Makka da ngeen ñëw déwén ngeen di dellu si bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram bu ngeen ñëwee daanu génn Makka wàcc ko gi yéen ñetti fan ngeen nekk fi wër Kaaba gi def lu leen neex ngeen dem Sidna Omar ne waaye ñii daal li ñu def dañuy fonto xanaa ñoom dañuy jàpp ne ñoonu gën wala ñoonu ëpp doole ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun ñu delloo ko te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko Sidna Omar bu jaaxle waan ci Sidna Abubakar rek lay dem amoon na benn waaye ñu daan jàng fële bu ñu tuddee Sidna Abubakar Sidna Abubakar moom ndonga la woon rek ndonga la yéen daal billaay boo na mën a da ngeen a naan posen Abubakar mi ngay wax ndonga la de Omar mi nga gën a naw Abubakar la gën a naw ci àdduna tey Sidna Omar mën na Abubakar mën na yonent bi xamu ko Omar xamu ko Ousmane xamu ko Ali xamu ko ba tey jii 20e siècle fin 20e yow nga xam ko rek yaa dof Sidna Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw ñoom nun noonu ci dëgg ñii ne ci caaxaan lu tax ñu di nu féetale suuf di féetale seen bopp kaw ne ko gis nga seede naa ne kii Muhammad mi yàllaa ko yónni man itam seede naa ne yàllaa ko yónni dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw du nun noonu ci dëgg waaw du ñoom ñoo ne ci caaxaan lu tax ñi duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko Omar yàlla ak bu yàllantam bu ñu dogoo ci leen amuloo xaqi di ca opposé daal nee na bis boobu dama tiit bay lox ñaq wu sedd laa génne boobu ba fu ma toll di ko fàttaliku di tuub di bari sama julli ak sama koor ak sama yeneen jaamu yàlla ndax suñu borom baal ma ko kon fàttaliku loola loo xam ne rëcc na te muy lu garaaw nga def ko di ko fàttaliku am na njëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar bi yóbbu ko àjjana ñu ne ko yow yonent yàlla bi loolu na mën a demee mu nit ki dafa def bàkkaar gannaaw gi mu jóge ci tiit bañatee def benn bàkkaar ngir tiit defe ne safara la jëm di yokk ay jaamu yàllaam ba suñu borom far li mu defoon lépp ci lu bon tuyaabaam bari mu dem àjjana kon nit ki li mu def ci lu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko li mu def ci lu baax nag bu ko dee wan ak rëy wala mu defe ne moo gën kenn
lu daf koy lor na ko jéem a fàtte moo gën du noonu la tolloon ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek lii jotaguñ koo xadd ñi nga xam ne nag bu ñu jógee màkk dañu tumuranke nekk doxandim daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim xadd nañ ko ñooñu lañ tuddoon ahlu sunna ahlu suffa waaw alquran mi ngi wax ba de yaxsibul jaahilu aghniyaa mina t-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum laa yasaluuna naas illaa fu mu tàmbaleeti laysa alaykum lil fuqaraa'i allaziina uhsiru fii sabiilillaahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina t-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum laa yasaluuna naas ilhaafan moo ahlu sunnati ahlu suffa boobu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah.